seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. dañuy dugg nag ci ñi ñu tudde bis bi muy njabootu Serigne Abdou Yacine Lo te Baye Dame Lo war a jël kàddu gi ñu def délégation bu mag àndandoo ñëw kon Serigne Dame man ngaa jege si yëkkati kàddu njaboot googu nga xam ne li ñuy wax tudde aw tur la waaye seen yëf la ñu moom ko ndax bis bañ ko dalee def ba léegi lu am solo la ndax dañ koo njëkk a tudde maam Serigne Lo dëgmal mi njëkk a tooge jataayu sëñ Mat Lo Mbéri teg ci Serigne Omar Lo ñaareelu xalifaam teg ci Serigne Bàcci Lo ren jii nag ñu dem ba njaareem ci bokk yi tàmbalee ko ci sëñ Abdou Yacine kon sëñ Baye Dame moom la ñuy jox kàddu gi. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax ci turu délégation bi nga xam ne si ni ànd nañoo ak ñoom jógee njaareem ak Touba ñu ngi leen di présenté délégation bi. délégation bi nag ki ci njëkk mooy Serigne Cheikh Abdou Lo moom Serigne Cheikh Lo Escale moom maam Dame Absa Lo teew na fi ci suba ànd ak Serigne Lo moom Serigne Saliou Lo ak rakam Serigne Saliou Lo mooy mi nga xam ne si nii mooy xalifa sëñ Mor Absa Lo. Serigne Fallou Garas lay moom itam ñëw na fi jiitu suñu fi ak Serigne Mamour Lo moom Serigne Modou Lo campement ñooñu teew nañ fi ci suba. Serigne Alaaji Omar Lo moom maam Saliou Lo moom itam mi ngi ci délégation bi ànd ak ñun ak Serigne maam Dame Lo bu sëñ Abdou Yacine Lo moom itam yàlla doon na fi lay yendu léegi la yeewee ko rek ngir ay yitte. Serigne Cheikh Abdou Lo Firdawsi moom itam teew na fi moo ki ñi mu àndal ay rakam yëpp ku ci demee ne ay Serigne Cheikh Bara Lo ak soxna Mariama Mbacke ak soxna Njaxat Lo ak soxna Daba Silla moom sëñ Ibrahima Silla ñu ngi leen dara jàmm ak rakam soxna Seynabou Lo sëñ Ousmane Dieng Murid Sadikh moom it teew na fi ak sëñ Dame Silla sëriñ Baye Dame Lo moom Baye Serigne Lo moom sëñ Abdou Yacine Lo moom itam teew na fi sëñ Alla Diane moom itam teew na fi sëñ Baye Dame Lo nag teew na fi waaye ay rakam yëpp teew nañ fi wax dëgg yàlla ku ci demee ne sëñ Mara Lo sëñ Saliou Lo ñoom ñëpp teew nañ fi ñi ngi fi sëñ Alla Diane moom itam teew na fi sëñ Abdou Yacine Lo moom itam teew na fi moo ko ay rakam kon lii mooy délégation bi nga xamee si nii jóge leen Touba ngir teewe si bis bi nga xamee si nii dañ ko tuddee borom muy sëñ Abdou Yacine Lo kon sëñ bi bismillah mën ngaa agsi bu ko defee xamal lu nag yëkkati kàddu yi ci kan mooy sëñ Abdou Yacine Lo mi ñu tuddee bis bi ndax nit buñ ko tuddee bis jaadu na ñañ ko tuddee dana am ñenn ci ñoo xam ne si xamuñu kañ ko tuddee mooy kan dañuy dégg rek sëñ Abdou Yacine Lo waaye xamuñu kan mooy sëñ Abdou Yacine kon moom boo agsee xëy na dana leeral kan mooy sëñ Abdou Yacine Lo ak na la demee woon sëñ Baara ak lan moo tax ñu tudd ko bis bii. billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmani rahim hamdan liman amara bi du'aa'i wa fi kitaabihi shifaa'u daa'i bi qawli ibadahu ad'uuni ila kalaamihi iza da'aani summa salaatuhu ma'a salaami ala nabiyyi sayyidil anaami bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp rek ak ñi dégg suñu kàddu waaye di jiital ci nuyoo bi alxalifa cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom jagal ko fi lool te may ko wér ba li mu yéenee ci yoon wi lépp mu defe ko nu koy njortam noonu it lay nuyoo ak a ziyaare bu baax sëriñ Saalix Lo di xalifa cheikh Mor Hafsatu Lo fële ci njaareem ñu bokk ci ay ndawam ci ay njabootam teew fi tey waaye tamit di nuyu ak a ziyaara bu baax suñu waajur suñu baay Serigne Omar Lo mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Bara tey
di nuyu ak ziyaare bu baax it sëriñ Cheikh Lo dëgmal waaye di nuyu ak ziyaare bu baax tamit sëriñ Cheikh Bara Lo mi nga xam ne mooy jëriñu kër gi mu yóbbaale mboolem ñi fi teew ñëpp rek mu mel ne dañ fee teew waaye teew fi ndigal ci sëriñ Mouhamadou Lo ibnu sëriñ Abdou Yacine mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi tey kon sëriñ Mouhamadou Lo moomu lañuy fas yéene jot li lenn ci ay kàddoom donte ko lott nañ ci waaye ñu jéem rek ànd koog jëriñam yi teew nii def taawam di sëriñ Cheikh Lo Firdaws ak mboolem délégation bi sëriñ Abdoulaye tudd léegi mu mel ni sëriñ bi sëriñ Mouhamadou Lo am na xol bu sedd guy tey am na it mbégte ci fedd li ngeen fedd li kóllëre waaye ci dundal gi ngeen dundal mbokk ndax xam ngeen ne di dundal mbokk dafa bokk ci jaamu yàlla gi ndax asilatu rahim yaakaar naa ne moom ku nekk miin na ko ci jàngkat yi ñu koy digle tey jii ngeen taxawee ponk boobu nee na nag li tax xolam gën ci sedd mooy ginnaaw biñ ci jiitalee dundal mbokk waaye dañ cee feeñal ak kóllëre waaye dañ cee gën a dëgëral ak xarit ndax mbokk gi fa mu commencé mooy ak kóllëre gi mbokk gi mu nga commencé ca Balla Anta Missine mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Omar Ndak Serigne Omar Ndak di waajuru Serigne Bara di waajuru Serigne Hamdi Lo Balla Anta Missine moomu ak ku ñuy wax Amsatu Lo muy Amsa Missine Serigne Amsatu Lo moom mooy waajuru Cheikh Mor Absa di waajuru Serigne Abdou Yacine Lo mi ñu tudde bis bi tey kon da ngay gis ne Serigne Abdou Yacine ak Serigne Bara seen ñaari maam yi ñoo bokk lépp loolu yemul ci mbokk gi ñu am ak fii waaye da ngay ñëwaat kon ci Serigne Amdi Lo mi nga xam ne mooy doomi Serigne Bara ak Serigne Mouhamadou Lo mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Abdou Yacine nga gis ne Serigne Amdi Lo soxna Faati Gaye Lo mooy waajuram soxna Faati Gaye Lo moomu ak soxna Xadi Lo mi waajuru Serigne Mouhamadou Lo ñoo bokk lépp ndey ak baay kon da nga gis ne dañoo bokk ci wàllum maam ci baay bokkaat ko ci yaay ndax soxna Faati Gaye Lo mi waajuru Serigne Amdi ak soxna Xadi Lo ak soxna Soora ak soxna Nafi ñoom ñaar comme ñoom ñett ñoo bokk lépp seen waajur tuddoon soxna Faat Lo kon Serigne Amdi Lo ak Serigne Mouhamadou Lo mi doomi Serigne Abdou Yacine Lo mi ñu tudde bis bi tey nii lañu bokkee ci maam yu góor bay si ñoom waaye nii lañu bokkee ci waajur wu jigéen kon daanaka rek mën nga ni ñoo bokk ndey ak baay ndax ki nga xam ne kii seen ñaari maamaat ñoo bokk ndey ak baay seen ñaari waajur yu jigéen bokk ndey ak baay kooku mën nga ni yéen bokk ndey ak baay kon foofu lu mbokk gi tàmbulee ca Balla Anta Missine ak Amsatu Anta Missine waaye bu ñu ñëwaatee ci dëkkin yi muy dëkk bi di Taïf ak Cheikh Mor Absa Lo mi nga xam ne mooy waajuru Serigne Abdou Yacine mi ñu tudde bés bi xam ngeen ne sañcu Taïf Cheikh Mor Absa Lo mi waajuru Serigne Abdou Yacine daf cee am taarix maanaam daf cee am histoire xëy na jotaay bi dana xat lool ci yaatal ko waaye Cheikh Mor Absa Lo bi Cheikh Mahamadou Moustapha di sañc Taïf am na fu mu ci jaar ak Cheikh Mor Absa Lo xam naa beneen jotaay bu ko waxtu yu gën a may wala loolu tax ñoo jóg danañ ci gën a leeral incha allah kon da ngay gis ne bis bi ñi ko tuddee Serigne Abdou Yacine defuñu ko ci làmbut defuñu ko ci yàmm neex defuñu ko ci ay intérêt tey waaye kon dafa mel ne ñu xam histoire démb lañ ñu xam histoire tey lañ tey mel na ne ñi ngi bàyyi xel ëllëg ndax li nga xam ne moo boole Serigne Abdou Yacine Lo ak Serigne Bara
dañul njaboot gi di ko wéyal ba nit ñu dikkee ci sëriñ Amdi Lo yàlla na yàlla suñu borom yokk leer ci moom dolli ko yërmande nga xam ne doomam ju jigéen daanaka sax def taaw muy soxna Njaxat Lo ma nga fee ci kër sëriñ Mouhamadou Lo sëriñ Mouhamadou Lo moom it am na turandoo woo xam ni daf ko tuddee sëñ Amdi mu nekk tout tànk yàlla na yàlla daf ko mag loolu tamit dañul ba nga xam ne sëriñ Cheikh Baara mi nga xam ne mooy taawu soxna Njaxat di taawu sëñ Amdi sëriñ Cheikh Baara moom mooy taawu soxna Njaxat ak sëñ Modou Lo kon da ngay gis ne na ko mag ñi commencé woon ca mbokk ga muy Balla Anta Misine ak Xamsatu Anta Misine loolu dañul di ñëw ba ci sëñ Abdou Yacine ak sëñ Baara waaye dañul di ñëw ba ci sëñ Mouhamadou Lo ak sëñ Amdi yaakaar naa ne képp ku miinoon sëñ Amdi daanaka rek mën nañ ne xaw ngaa miin sëñ Mouhamadou Lo muy xalifa sëñ Abdou Yacine kon tey bu ñu demee ba sëñ Amdi làqut suñuy bët ay at yu xaw a yàgg ci ginnaaw ba tey ji ak njabootam jël bis bi duppee ko sëñ Abdou Yacine kon njaboot googu nàmpatal nañ leen ci mbokk waaye nàmp nañ leen ci jokk kóllëre waaye nàmpatal nañ leen ci ni ñu ko diine digale nga xam ni bu sa waaju bàyyeekoo daf lay day bëgg ngay sàmm say kóllëre yi bàyyi maanaam ñi seqoon ak sa waajur ay kóllëre diine daf lay digal ngay sàmm kóllëre yooyu sa diggante ak sa waajur kon dafa mel ni njaboot gi fi des tey dégg nañ njàngalem lislaam moomu tey ñu ngi ci dox ñu ngi ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy sàkk ak mbokk ndax doomu aadama ay pexe moom bareegul ba egg ci di tànnal boppam fan lay juddoo jamono dox na lépp avancé na waaye tànnal sa bopp yow fan ngay bokk loolu moom pexe doomu aadama eggagu ci kon njaboot gi mu fi bàyyi tey bu ñu demee bay dundal lool di ko suuxat sëriñ Mouhamadou nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax lii seen yéene ci mbokk gi waaye lii seen yéene ci yoon wi su borom xam na ko yàlla nañu def kul kaw a njor dafay baax nag nit boo koy nettali ay mbiram wala nga di ko jàngale moom mooy kan dafay baax nga tudd tuuti ci ay waajuram loolu moo ñu dugal ci loolu ndax sëñ Abdou Yacine ngir présenté ko yaakaar naa ne mën ngaa bañ a sori ndax buñu la nee kan may waajuram ñu ne la Cheikh Maraf Sa kan may Cheikh Maraf Sa Cheikh Maraf Sa loolu nekkoon murid saadix ànd ak Serigne Touba ca murid gu njëkk ga ndax Cheikh Maraf Sa mi ngi jébloo ci Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor ci 1862 déedéet Cheikh Maraf Sa moo gane àdduna 1862 kon kooku te mag ñi la bokkoon jébloo ci Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor ci at ma Serigne Touba wootee rek ci at ma ca tege dañu di ànd ak Serigne Touba ba ni Serigne Touba jógee Njaaréem ñu bis Touba Cheikh Maraf Sa bokkoon na ci mag ñi nga xam ne ñoom la Serigne Touba waxoon ne ko na ñëw Njaaréem dëkk si ak moom ndax Serigne Touba mi ngi sañ ci Njaaréem 1913 ci at ma ca tege 1912 la Serigne Touba sant Njaaréem 1913 ci la woo Cheikh Maraf Sa mu jógee Ndaam ñëw fekk sa ko Touba ndax xam nga ne Serigne Touba bi mu dëkkee Njaaréem dafa tànnoon ñenn ci mag ñi ñenn ci seex ñi ñu ñëw dëkk Njaaréem mbor ko ku mel ne sëñ Mbay Sarr ku mel ne sëñ Maraf Sa moomu mag ñi mu àndaloon ñu bare kooku mooy waajuru sëñ Abdou Yacine Lo sëñ Abdou Yacine waajuram mu jigéen di soxna Yacine Gueye soxna Yacine Gueye moom it am ay jaar-jaar yu am solo yoo xam ni daanaka mën nga ni Serigne Touba moo ko tànnal Cheikh Abdou Yacine Lo mu nekk waajuram ndax xam ngeen ne sëñ Mor Anta Sali bi mu wàccee liggéey Serigne Touba desaat na ca kër ga diir bu yàgg lu jege at wala lu romb at di toppatoo njaboot ga yoo xam ne ni génnut ba mu ko sobee ba mu génn nag di def ab tournée ci biir réew mi di wër ci xablu gaa yu baax yi ak ci jàngalekat maanaam alxuraan yi ci nit ñu baax ni Serigne Touba wëroon tournée boobu wër dem na ba ci dëkk bu ñuy wax ngeen samaay wàcc ca penc ma xëy na waxtu fekk na ko fa mu di ko waajal amoon na fa góor gu baax gu fa nekkoon
kuñ doon wax sëriñ Moustapha Gueye nekkoon ab jàngalekatu alxuraan ba mu déggee ne sëriñ bi ñëw ne mi ngi ci penc mi dafa daal di ñëw nuyu sëriñ bi ziare ko daal di fasante ak moom kóllëre ne ko nag dégg naa saw tur dégg sa yëngu man nag damaa amul njaboot gu góor njaboot gi ma yàlla dëkkagun jigéen la waaye kon bu ñu doon góor a dañ la ko jox léegi nga yóbbu waaye jigéen la daal di fasante ak moom kóllëre daal di jël soxna soosu di soxna Basine Gueye ndax booba tuddagul Yacine booba Basine la tuddoon daal jël soxna soosu daal di koy fasante ak Serigne Touba kóllëre Serigne Touba daal ko fay bàyyilu moom soxna soosu di soxna Basine daal di wéyal ab tournéem ba mu ko soobee mu delluwaat ba mu demee nag ab diir wax nañ ne dafa yónnee daal ne nañ ko jëlee li tout tànk boobu ko Serigne Moustapha Gueye joxoon fasante ko moom kóllëre mu soxna Basine bañ ko indee Serigne Touba laaj ko tur wa mu ne ko Basine laa tudd Basine Gueye Serigne Touba moo soppi tur wa daal koy tuddee Yacine kon lii moo indi soxna Yacine Gueye ci biir kër Cheikh Mame Absa Lo soxna Yacine Gueye moom mooy waajuru Serigne Abdou Yacine Lo mi ñu tëdd bis bi tey soxna Yacine moomu am na ak Cheikh Mame Absa Lo juróomi leer ñaar yu góor ak ñett yu jigéen Serigne Abdou Yacine Lo mi ñu tëdd bés bi mooy ab taawam ak Cheikh Mame Absa Serigne Moustapha Lo di rakkam ak soxna Faati Lo ak soxna Bousso Lo ak soxna Daba Lo juróomi leer yi la soxna Yacine Gueye am ak Cheikh Mame Absa waaye ba tey Serigne Abdou Yacine Lo mi nga xam ne tey moom lañu tëdd bés bi bokk na ci xusoosiyee ya ko suñu borom defal mu nekk xalifa waajuram ndax xam ngeen ne nekk doomu Cheikh Mame Absa Lo maanaam nekk doom ci kenn ci ñi Sëriñ Tuubaa seexal ak jagle la tawfeex la waaye tamit nekk ab xalifaam it loolu tamit maanaam geneen jagle la maanaam geneen fàggu def la Sëriñ Abdou Yacine Lo moo nekk ñetteelu xalifa Cheikh Mame Absa Lo nga xam ne ni mu nekkee ñetteelu xalifa Cheikh Mame Absa Lo ñu bari daan ñu wax ne ku nuru woon Seydina Ousmane la ay jikko ba ci Seydina Ousmane ni mu nekkee ñetteelu xalifa jullit ñi da gis na Serigne Yacine Lo daf ko doon ci wet googu Seydina Ousmane ni mu bari woon kersa nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daf ko rusoon ba ci histoire bu si boobu ñuy nett li bi saxaaba yi toogee di ñëw toog ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw bay ku tedd ki jegee ne Seydina Ousmane mi ngi ñëw mu defarwaat bi ko saxaaba yi laajee mu ne leen koo xam ne kii man du ma rus koo xam ndax lu tax du ma rus koo xam ne kii suñu borom daf ko rus Serigne Yacine Lo nga gis ne moom tamit foofu daf fee doon Seydina Ousmane ndax daf ko nuru woon ca tabe ga ca kersa ga ca lewet ga Serigne Yacine Lo bokk na ci ay jikkoom ndax borom kër gu nekk ku yar sa njaboot di leen jubanti du ñàkk nga am loo leen tere am loo leen digal Serigne Yacine Lo moom li mu daan digal njaboot gi di leen ko tere bu mosaan a gis kenn ku ci def loo xam ne nii maanaam du noonu bu la njëkkee gis yow doo ko gis loolu bokk ci kersa waaye bokk ci pédagogie boo xam ne ab yarkat maam dana ko jëfandikoo. am na bés kenn ci waa kër gi ci tout tànk yi ànd ak moom demoon am tudd wala sarax ba dikkaat bi ñëw bay dugg ci kër gi tout tànk bi waaxu jiitu ko Serigne Yacine la ko woowaat ba tout tànk bi dikkaat taxaw mu ne ko kenn du ànd ak sa kilifa di ko jiitu tout tànk bi nee na bi mu demee ba màgg bay jàng loolu jàng na ko ci téere Serigne Touba yi desekoon maanaam Serigne Abdou Yacine Lo ab Serigne loon bu daan yare maanaam moom li la téere yi di jàngal moom dala ciy yar laataa ngay toll ci di ko jàng xam ne boo demee nga xam ne maanaam boo demee ba di ko jàng dégg da yomb ci loolu Serigne Abdou Yacine Lo bi ko suñu borom taw fay xelee mu nekk xalifa Cheikh Mor nekk ñetteelu xalifa lim ko njëkk a defal mooy waral ko bis boo xam ne dañ ciy sant yàlla suñu borom dañ ci sant Serigne Touba mooy bis bee ñu taxawee njaareem am alxamis bi jàll rek ak bayit yu siiw ya ko ca Serigne Touba waxoon moom Cheikh Mame Absa ba sëñ Abdou Yacine Lo jëlee bayit yooyu dem ci sëñ Abdou Lahat sàkku ci moom ngir di dundal bis boobu suñu Lahat jox ko ca ndigal mooy màggal njaareem bi jàll bokk na ci li mu defal Cheikh Mame Absa Lo ci xilaafaam it mooy jàkka jee nekk njaareem ca Looyeen nga xam ne foofu moo nekkoon kër Cheikh Mame Absa Lo ñaari néeg la woon yoo xam ni
ab werandaay da ko wóoroon am na dénkaan du fa Serigne Touba dénkoon Cheikh Mor Absa ba mu ñëwee ci loxoy Serigne Saliou Lo mu mag ma Serigne Biassine Lo bi mu dikkee nekk xalifa néegi Cheikh Mor Absa Lo yooyu moo ko def jàkk te ku ne xam ne jàkk wàccuwaay bi mu am ci lislaam Serigne Biassine Lo Cheikh Mor Absa Lo amee am penc mu rëy fii ci Touba fële ci wetu Touba Ndiarène Serigne Biassine Lo pàkk yooyu moom moo ko doxoon ci jamonoy Serigne Saliou toll ñeent fukki pàkk ak benn tey ji boo demee jumaa nga fa ak kër Cheikh Mor Absa Lo njaboot ko dëkke wër ko mu nekk penc mi yaatu Serigne Biassine Lo daal bokk maanaam li mu réalisé ci kër Cheikh Mor xëy na waxtu dana tënk lool ndax daa mel ni suñu baa ngi ñuy sonn waaye daal ñu ngi leen seedal ne ku ko am de am nga kilifa maanaam ku yàlla suñu borom boole nga bokk ak moom it am nga mbokkum mat mbokk am nga mbokkum jullit waaye am nga mbokkum taalibe waaye am nga mbokkum kilifa Serigne Biassine Lo fukki at la toog maanaam nekk xalifa Cheikh Mor 1984 ba 1994 yàlla dogal tamit bi Serigne Biassine Lo wàcc ci liggéey amaan na fa beneen xusoosiya maanaam ndax guddi gën ci guddi yi muy leeleetu xadar ci la wàcc ci liggéey nekk waxtu wi ñu tàmm ci waxtu yi muy waxtu fajar waaye nekk it guddi àjjuma ndax xam ngeen leeleetu xadar ni ko Serigne Touba tënkee bis bu weer wi feeñ rek ak leeleetu xadar ga maanaam la waaye nag du jóg mukk ci guddi àjjuma ko Serigne Biassine Lo bis bi gën ci bis yi muy guddi gën ci guddi yi di weer wi gën ci weer yi yooyu la suñu borom boole ci moom mu wàcc ko liggéey suñu borom yàlla yokk leer ci moom dolli ko yërmande yokk ay maqaamam yokk ay leeram noonu lañ ko ñaanal bu baax a baax Serigne Bara mi nekkoon wëlëreem moom it di waajuru Serigne Amdi Lo Serigne Amdi nekkoon wëlëre Serigne Mouhamadou mii fi nekk tey di xalifa Serigne Biassine yàlla fi yàgg te wér nga xam ne kóllëre googu mooy rogalaa tey ba egg si nii ko njaboot gi tudde tey bis bi nekk lu dal xel nekk lu sedd xol yàlla na yàlla suñu borom doon lay kàttanal ñi ko xalaat te eggale seen i mébét ba li yéene lépp ñu amee ko duñu koy seen jot xam naa mu mel ne am na ay xéewal yu ñu fàggu woon yoo xam ne sëriñ Mouhamadou daf koy feeñal rek maanaam xolam sedd ci bés bi waaye lii sax dara mënu ko fay xam ne maanaam li fi nekk lépp maanaam liñ fi def lépp li ko tàmbalee ñett fan yi jàll ba keroog bés bi jàll liñ fi def lépp maanaam moom la war ndax mbokk gi mate na ko comme ni ñu ko limee léegi kóllëre gi mate na ko comme ni ñu ko limee léegi waaye njaboot ge taxawaay bi ñu taxaw diggante ak moom te fàttuñ ko beneen suñu waay dem ba léegi tamit mate na ko kon mu mel ne Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy doomi Serigne Mouhamadou mi ngi nii incha allah ñu jéem a teewal xéewal yi nga xam ne Serigne bi fàggoon na ko ngir wane ko am mbégteem ci bis bi ak lenn ci àddi ci xaalis incha allah kon suñu Cheikh Bara yow ak ñi nga àndal bis bi ñëpp muy say waajur di say mag di say rakk ak say taalibe ñi ngi lay jot li maanaam cant yi Serigne Mouhamadou Lo ak ay ngërëmam ak ay ñaanam mi ngi ñaan daal lii seen yéene ci mbokk gi lii seen yéene ci dëkk bi rawatina bis bi yàlla na dem ba ni ngeen ko taxawee seen i sëti sëtaat di ko taxawee ci barke Serigne Touba kon Serigne bi naa kon kàddu yi dañ koy tënk foofu rek ndax daa mel ne maanaam waxtu waa ngi kii te mu mel ne jataay baa ngi bëgg yàgg ci kilifa yi yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine